sama xel du dem ci mun ta nekk moo tax bayti ba la ñu bind ci kaw photo bi moom Baba Lamine mooy premier jour Baba Lamine ñëw fii Guédiawaye fii Gounass dégg nga Pa Gagné moom moo fi nekkoon moo ko teeru photo boobu maa ngi ci suufam noonu mu ne ko daf ko nuyu ne ko Gagné ah lu tax muy dindi mbaxane bi xaw ba kaala gi ne ko déet yow waroo dindil kenn kaala mu ne ko déet sëriñ bi bu ñëwee ñun ñëpp taalibe la ñuy dégg nga nii muy wax ak Baba mu ngi koy wax ñun suñu affaire Baba ne ko yaa ngi fi maa ngi sukk seen suuf nii te bés bii bés bu màgg la ci ñun bés bu tampon bu def tampon suñu xol yi ndax ñëpp xamoon nañ xaal bi tolloon ci waxtu wii bi fi Baba di ñëw bi mu demee tamit ñëpp xam nañ bi mu ñubbee naka la xaal bi soppeekoo fii moo tax daayira Daawul Hamd na nga xam ne daayira Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la daayira ñaan bu nangu la ñoom ñoo ko fi ñaanoon man duma ci dara mbir nag dañuy defar ba rafet rek ne la am jiiteel fekk doo ci dara moo tax nag kon bés bi tey dégg nga bésam la dégg nga bési ñaanam bu nangu la bési lu mu doon xaar ci Gounass la yàlla defal leen ko ñoom ndax fuñ mës a toog rek wér dama ne seen bébét ci seeni xol mooy yàlla na leen njaboot gi dégg nga fekk ci alfaydatu tijaaniya bii nga xamante ne képp ku jox Mawlana Cheikh Ibrahima Niass loxo dañ ci bokkal yàlla moo tax Baye waxoon ne ci sama faydu bii la yàlla di yëkkatee tooñ bi gën a rëy giñ koy tooñ ci kaw suuf te ñëpp xam nañ ne tooñ gi ñuy tooñ yàlla ci kaw suuf te yàlla tuddee ko tooñ mooy bokkaale yàlla te Baye bu ne bërët rek bokkaale yàlla lay jëkk a dindi ci yow te may wax ne bokkaale yàlla waxtu wu jot bëri xam-xam loo doon oustaz loo doon tafsir kat mënoo firi nit ñi bokkaale yàlla ba mu leer ko boo tiimaatee téere yi mënoo leeral kenn ku kenn ci doomi aadama yi bokkaale yàlla lu dul mu jaar fi nga jaar moo tax bokkaale yàlla nit ñëpp mooy seen problème ku nekk da ciy wax rek waaye amul kenn ku ko mën a firi du borom tawhid du borom tafsir du borom ku mën a doon mënoo firi bokkaale yàlla lu dul ñu dugal la ci nga génn ci faw nga dugg ci néeg bi génn moo tax nag loolu la sëriñ bi ak ñi mu nekkaloon nekk jot ko ca Fuuta ak yoon yi ñu jaar yëpp ak xew-xew yi xew seen diggante yëpp ak lañ doon ñaan yëpp ba lañ doon ñaan di ko sànni ci jaww ji dégg nga suñu yaay ak suñu papa yi nooyi ko ñun ñi ñu judd doon taalibe Baay kon ñun ñi ay doomi ñaan lañ ñun ñi ay doomi ñaan lañ kon xadara bi xadara ñaan gu nangu la ñun duñ ci dara moo tax nag kon bayti bale ma bind ci kaw waxi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la waxi wali yàlla la Baay premier jour mi dugg biir xabru Cheikhu Tidiane la waxat wax jële mu ne ñu baax ñi de suñu demee ba ci jafe-jafe ñu dem ba génn ci jafe-jafe bu fekkee ne dëgg-dëgg tedd nga am nga jikko yu tedd faw sa xel di fàttaliku wala faw sa xel di daj ka nga xamante ne moo la fekkoon ci tar-tar ba wala moo la doon gunge wala moo nekkoon sa wet wala moo la doon jàppale bu péex mi uppee rek faw sa xel dem ci ñun nag bañ nekkee ci tar-tar bañ nekkee ci xat-xat ci faydu bi Pa Gagné rek lañ gisoon ak Pa Wade kese moo tax nag mënuñoo toog ci jotaayu Daawul Hamd te turam du ci jóg munta nekk mukk moo tax nag kon suñu daje bii ñuy daje xadara bi ci boppam ñoo koy defal sëriñ bi pour feddali sunu kóllëre ak famille bi feddali sunu kóllëre ak famille bi nee naa leen lii ñun buñ ko doon def ba kenn ñëwatul ci famille bi sax ñun dañ koy continuer ndax ñun ak moom la woon
te incha allah du dog ba pencam yàlla bési sunu gàmm gi lañ ko daan def waaye biñ deful gàmm gi laawa xadara bi même bu gàmm gi fommee tamit ñun bés bii dañ koy continuer ba gàmm gi ñëwaat fekkat ñu ci te bu gàmm gi ñëwaatee bés bi lay doonaat ndax waxtu wu jot rek faw ñu fàttaliku paggaŋe faw ñu fàttaliku Cerno Haasim yu aw fii ci quartier bi ci koñ bi ak képp ku nekkoon ak ñoom kuñ xam ak kuñ xamul ñu doon dund Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci seen xol yi tey yàlla feeñal ko muy suñ jëmm yi dëgg-dëgg kon bis bi bis bu kawe la ci ñun ñëpp nañu wax jërëjëfee Baye ñun ñëpp nañu wax jërëjëfee Baye ñun ñëpp nañu wax jërëjëfee Baye moo tax ma bëggoon ñu def burdu bi te na ñëpp sikar nag na ñëpp aw sëriñ baa ngi ñëw soreetul te Cerno Ismaila xam ngeen ko sun xarit la sun sëriñ la borom xam-xam la yàlla na ko yàlla yokk wér yàlla yokk gudd fanam yàlla yokk jàmmam yàlla mën na ko yàlla def gàmmu yi ñu fi doon gàmmu fii ak daje yi ñu fi doon am moom bokk na ci ñuy doon wettali fii tey moom la ñu yëg ne mu ngi ñëw léegi ma ne kon buñ defee burdu suñ paree rek mën nañ ko jox mu commenté ko suñ paree nag micro bi dafay dellu ci famille bi dégg nga imam yéen a xam loo leen wax dégg nga sëriñ bi Njaay dégg nga ñun ñëpp xam nañ famille bi te yéen a moom micro bi te lépp loo leen yëkkati wax rek neex nañu su jotaay bi moom ñun dañ kaa organiser rek waaye famille bee ko moom alhamdulilah ba lépp di ifadatika minka ilayka lépp day jóge ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass delluwaat ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass maa ngi leen di wax lenn balaa may joxe micro bi mooy ñun ñëpp ñu ngi ci gàmmu te ñun ñëpp ñu ngi jëm ci gàmmu gi liwaawul hamd maa ngi leen di wax ne na ngeen bàyyee xel ci gàmmu gi li des bëreetul te ñu ngi ñaan yàlla ñëpp dem ci jàmm ñun ñëpp ñu del siwaat ci jàmm li ci aju ñun ñëpp xam nañ ko te kenn waralu ko lu mooy Maulana Cheikh Ibrahim Niass la ñuy tibb li ñu am def ko ci li muy defal yonent bi moom moo xam bu yóbbu yonent bi yóbbaale suñu yëf waaye ñun bàyyi la ñuy toppandoo ci loolu moo tax bàyyi leen xel ci xadara bi bàyyi leen kenn ku ci nekk li ko war ci góor ak jigéen ñu ngi ñaan nag lépp loo xamante ne war na xadara bi ci gàmmu gi yàlla nañu ko yàlla yombalal ñun ñëpp yàlla mën na ko na ñëpp armal na ñëpp seen xel yi di dem ci Muhammadu Rasulullah ndax képp kuy dund ku ne rek boo fàttale ko ci sa bopp am na lu la yàlla defal ci barkeem kon nag nañ yëkkati burtu bi ñun ñëpp ñu aw dégg nga suñ paree nag luñ ñaan yàlla dana ko nangu incha allah ñu xaalaale sëriñ bi tamit waaw ñu ngi ñaanal sëriñ bi tamit sànq ñu ngi koy ñaanal Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass borom gàmmu gi waaw tàmbali na burdu bi ñu ngi ko ñaanal fii daaw yal na yàlla oyofal yaramam dégg nga ba mu def lu raw lam daan def daaw ak daaw jéeg dégg nga donnee ko ci Maulana Cheikh Ibrahim Niass ñun ñëpp ñu wax ne Baba yal na ko yàlla may wér ñun ñëpp nañu wax Baba Lamine yal na ko yàlla may wér Baba Lamine yal na yàlla may ko wér guddal fanam yàlla dëgëral ko ba li muy uutu baayam di ci uutu mboolem taalibe yàlla yombalal ko képp koo xamante ne yàlla may na ko cër bu mu téye ci faydu bi di ko liggéeyal bàyyi yal na yàlla may la ndam ci foo mën a ne yàlla mën na ko yàlla def kon bismillah ñu tàmbale burdu bi ñun ñëpp nañ sikar nag te bu kenn yàkkamti wax naa leen ko bu kenn yàkkamti pa gànge ku sori woon la ci ñun sun barab yi ñu doon def neexul woon kenn toog moom benn mag moom kese lañ doon gis sun biir mu taw fii ba taa ay xeer lañ fi teg ak agam waaye foo jaar dana xuus ndox mi baa ñu jàpp ko mu jéggi xeer yi ñëw toog suñu biir loolu ngeen yaakaar ne ñun dinañ ko fàtte yéen a koy fàtte waaye man moom duma ko fàtte bu pëncam yàlla moo tax Baay wax ne isal kiraamu isama ay saru takaru man kaana yalufuhum fi manzilil xasini loolu pagaange moo ko moom ci ñun moo tax nag kon jotaay bii lu mu rëy ba muy sunu gàmmu gële sax ñun pagaange rek lañ ciy fàttaliku liggéeyal na bàyyi lu ëpp loolu
moo Cerno Xaasimu ak ñi leen wër ñëpp liggéeyal nañ bàyyi lu ëpp loolu ne gi ñu nekkoon Gunaas fii rek di nokki nit ñi xamuñ leen ñu ngi setal jaww ji te nit ñi yemuñ wax naa leen ne tubaab bu fekkee ne moo mën a jël ay lu kenn xamut sànni ko ci jaww ji ku nooyi dee wala mu jël dara def ko ci jaww ji setal jaww ji waxantumaag wëlu yàlla bëri na jàmm goo xamante ne tey Gunaas am na buñ xamoo ñooñu ñu dëkkaloon fii ci ruq bi xamee leen jàng alxuraan rek wala xamee leen imam kese fekk ñu ngi lu ëpp loolu noonu nag nekkoon seen dënn yi mooy daaira Liwaawul Hamd ba mu daj liggéeyuma fi lu mel nii waxuma fi lu mel nii seeni ñaan bi ñu nekk ci ruq bi ci néeg bu ndaw bii lii lañ doon ñaan te ñaan lañ lu ëpp lii te ñun ñoo ko moom te incha allah di ngeen ko gis kon nag ñoom waxtu wu jot danañ leen fàttaliku ci sunu xol yi dinañ leen fàttaliku ci sunu bët yi danañ leen fàttaliku ci sunu jotaay yi ndax ñaan guñ leen ñaan mu dem ci ñun ñoom ci ñun la ñuy dellusiwaat kon nag yal na yàlla barkel seeni njaboot lépp lu ñu xëyal Maulana Cheikh Ibrahim Niass lum tuuti yal na ko yàlla sotti ci seen njaboot ba kenn ku ci nekk foo mën a nekk ak ruq boo mën a nekk loo mën a jublu rek dégg nga yàlla na leen seen martaba wëllu ci loolu ñun de ñu ngi ñu koy defal te juruñu ci deret ñun moom ñu ngi gis seen barke ñu ngi gis seen ñaan te juruñu ci deret kon sàkkantumaak famille bi xamuñ ko woon nag maa ngi fàttaliku benn bés benn mbokk taalibe gaañu ne fii ci koñ bi ñu ne duñ ko jullee parce que taalibe Baay la fàttaliku ngeen loolu fii ci koñ bi taalibe bu ma tarbiye fii ci koñ bi gaañu na ñu indi ko ci jàkka ji ñu ne duñ ko jullee loolu yëpp am na fi waaw far yàlla def waa gaa ngee mu ngi fi xam naa ne moom sax lañ bëgg mu julli ko boobu yàlla daa namul si ñoom jéggal rek ndax aarif billah ku ko jiite julli yow la yàlla di jéggal sa bàkkaar du yow yaa koy ñaanal waaye julli gi nga koy julli moo lay texel yow imam bi waaw ak la sa xew yëpp yéen fàttaliku ngeen ko moo tax jotaay bi jotaayu alhamdulillah la ndax mënoon nañoo bañ a agsi fii loolu laa bëgg ngeen xam ko jotaay bi xuus nañ ci lu bari ñu bari ci jotaay bi dugg nañ kaso maa ci jiitu ba ñu nekkee ci giri bi ñu tëj ñu fa pa gàngee fa lay yendu ne bu ñu yóbboo xale yi dañuy demaale ku ne yónnee na fa ne na dem toog nanga mu ne no fii lay yendu koor ngeen yaakaar ne ñun loolu dañ koy fàtte dégg nga may liggéey ay sayfu ay yooni paawa dane ma bàyyil sayfu bi ma ne ko waaw man de imam Hassan wax na ma ko nee na ma sayfu de boo koy liggéey kenn du la laal de waaye doo mos de mu ne kenn du la laal waaye doo yor mu ne te jamono ji xale yi dañoo war a am mu ne kon mag moo xame dem na ba am na fu nekk dundam mën na ko liggéey mu ne waaye xale bu ko liggéeyee kenn du ko laal de waaye du mos te dañoo war a mos nag pa gaa nge ne pa kii ne ma pa wadd ne ma man soxlaatuma dara bàyyil ma jàngal la ko wutu ci xale yëpp ngeen fàg ne nga yaakaar ne ñun jàmm ji ñu am nii rek affaire bi di easy nii rek da ngeen yaakaar ne ñun la ñun duñ ci dara ñii ñoo nekkoon sunu ginnaaw dégg nga ak pa dem muy papay dégg nga mati ñooñu duñ leen fàtte ba pëncam yàlla moo tax nag lu ñu am lu ne rek nañ leen ci bàyyi xel nañ leen ci bàyyi xel te ñun fiñ def Cheikh Ibrahima Niass muy suñ xol bi fa lañ dëkk ak moom ñu ngi yaakaar ne ñu ngi leen suul déedéet ci xolu ay jaam yàlla lañ leen suul amul benn wali yàlla bu gaañu ñu suul ko ci suuf ñu ngi leen rob ci xolu jaam yàlla bala nga koy xam nga laal leen di nga xam daal nag ñi ci suuf si lañ leen denc wala ci xolu nit ñi lañ nekk maa ngi fàttaliku sunu gàmmu gi ñu fommoon fii mu taw benn nit a fa ñëwoon muy Cerno Gànge
toog ak ñun moo tax bés yooyu suñ demee ba jàmm am dëgg-dëgg war nañ di fàttaliko sëriñ bi sunu biir daan nañu ànd ak moom xamul lan moo tax sëriñ bi di jaabante di ñëw kër ga ba dernier jour bi ni mujjee gisee 7000 francs la ma jox addiya 7000 francs Cerno Ismaïla ñëw ne 7000 francs la ma paggange jox addiya ndeysaan mu tekki mu soir bi waaw ne ma nan la yoo tinnu noonu lañ koy waxee yoo tinnu voilà loolu la ma waxoon tekki mu soir ma ne ko déedéet ma ne ko man maa la war a jox ba addiya mu ne ma déedéet yow yaa fiy bàyyi man nan laa fi mën a doonee bàyyi ci kanamam mu ne ma yow mi yaa fiy bàyyi sama addiya su ma ko waroon jox bàyyi gisuma bàyyi yow yaa fiy bàyyi sama addiya yaa koy lekk te liggéeyal bàyyi ba bàyyi ne ko jërëjëf ñun lan lañ defal bàyyi gisuñ bàyyi laaluñ bàyyi xëyaluñ bàyyi ñoom bénéfice boobu yëpp ñu am ko ci bàyyi ba pare moom mu jël addiyaam di ma ko jox c'est parce que lii la bëggoon ñu am courage toog lii la bëggoon yal na yàlla yégal maqaamaam fa mu gën a kawe nag waaw bismillah Thiam bismillah na ñëw fii na ñëw toog Cerno Ismaïla bismillah kon lii rek mooy jotaay bi sikar rek li ëpp ci sunu nopp yi ñu dégg seeni tur nit ñi xam sunu relation ak sëriñ bi lan la def ci ñun yal na yàlla barkeel njabootam yal na yàlla nangu ñaanam ci zahir ak ci baatin bismillah